1111 salaatu ala nabi allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi dina dimbali nit génn ko ci ay njàqare yoo xam ne ku dul yàlla mënoo ko cee génne. wala mu di ko def 700 bu fekkee ne yaa ngi koo saxal di def 700 allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi sunu borom dana dimbali ba ngay am xéewal yoo xamante ne nii doo soxlaal kenn. ndax boo xoolee léegi dama ne la allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi nit ki mën na koy def 92 heures bu jullee wala nit ki di ko def 111 bu fekkee ni 111 boobu daa am lu mu ragal da koy def ci 111 boo xam ne day nit ki day tiit di am loo xamante ni mi ngi koy tiit digganteem ak jaam yi wala digganteem ak doomu aadama yi kooku nay def 111 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi ba pare di ñaan sunu borom mu koy fajal loolu wala mu koy def 1111 bu fekkee ni ko am jot la 1111 salaatu ala nabi allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi dina dimbali nit génn ko ci ay njàqare yoo xam ne ku dul yàlla mënoo ko cee génne wala mu di ko def 700 bu fekkee ni yaa ngi ko saxal di def 700 allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi sunu borom dana dimbali ba ngay am xéewal yoo xamante ne nii doo soxlaal kenn bu fekkee ni yaa ngi koy def 999 dina la àggale ci yàlla maanaam dalay maraleeg sunu borom. ndax martaba yu kawe bu fekkee ni yaa ngi koy def junni nga di ko saxal dana yombal sa wërsëg te ba pare dalay àggale ci yàlla foo xam ni da ngay dem ba yow yàlla képp moo lay saf adduna sax ci boppam. da ngay dem ba addina mbiri addina yi dalay soof maanaam nee naa leen mbiri salaatu ala nabi ay njariñam dafa doon loo xam ni maanaam addina bii loo ci bu fekkee ni yaa ngi koy dogal di ko liggéey nii rek addina di la wuy si maanaam xéewal gi di ñëw xaalis bi di ñëw barke bi di ñëw taar bi di ñëw njaboot gi di kii léegi loolu ngay jàpp noonu ni mooy fayuk salaatu ala nabi gi loolu mi ngi mel ni butéel bi man ma jël ci toq ndox waaw waaye xaajul sax déedéet xaajul waaye bu fekkee ni nag yomal xiyaam la daraja yi maanaam buñ la koy jóoral salaatu ala nabi yi nga doon liggéey ñu jóoral la ko di la ko jóoral day doon loo xamante ne nii mbégte ak xéewal ak tawfiix lay doon bu yomal xiyaam nga xamante ni ñëpp dañ lay ñee jullikatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bis pencee mën naa ramm boppam ramm ku ko yaakaar allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi waaye nag bu dee sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi sa barke sa ndimbal sa xéewal sa mucc àdduna ak gu àllaaxira sunu borom dana ko def ci salaatu googu nga xam salaatu googu bu fekkee ni yaa ngi koy liggéey ku dul yàlla sunu borom maanaam ab naafeqi képp lay bañ ñëpp lay bëgg waaye képp koo xamante ne ni yow gis nga ni yaa ngi liggéey salaatu bi te jubluwoo ko rek du ko sunu borom dimbali am naafeqi rek moom mooy am xol boobu waaye nag sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi bëgg naa ni nit ñi bu fekkee ne am nañ ñoo xam mën nañ koo liggéey 2100 maanaam da ngay dem ba mel ni kuy luxus waaw maanaam koppar da lay yomba ba maare day taali sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi kon yonent bi dafa woomal dafa barele ba fay yaatal dafa maanaam lépp rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa barkeel est-ce que bu la neexee nga ne allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi ila rahmatan minna wa mataahan ila xiin waaw boobu yéen nga koy liggéey 848 la boobu noonu 848 waaye da ngay wut lu tolloog 99 xobu sato gang nga bind ci salaatu bi boo ko bindee weer ko ba mu wow nga def ko sunguf léegi sunguf soosu nag nga ciy suuru di ci sangoo boole ko parfum yu neex d'accord kooku moom sëñ Maodo moom beneen mbir la d'accord mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak tamit soldaaru Serigne Touba mu ñëw tàmbalee ci jaawartu bil furqaani rabbiyal muin bu Serigne Touba ak itam secret dëxëñ yi nga xam ne mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam njariñ yi nga xamee ne daf koy am lool dikkatam ci ne nga dem ci sa biir waxtaan ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution bi waaw te lépp mooy julli ci moom mooy solution bi kon demande nga sax boo wax ne julli ci yonent bi dana dem ba da ngay mel na ku jege yàlla ba àddina dootu la safati booy wut wërsëg itam loo bëgg mu yomb la julli ci yonent bi jàppandal na ci nga joxe salaatu boobu mais salawaat yi max la yu bari la salaatul fatiha mi ngi fii yeneen yi ak yeneen waaw salaatul fatiha ak bi ñu jawharatu kamal ndax démb dama amoon benn dëj bu ma demoon li ma gën a frappé nag daa am benn ndaw bu ñëw ba ci man nuyu ma
ni ma daal dama bëgg boo toogatee ci émission di wax nga may ñu loo xamante ni day tax nit ki bàyyi mooy yàlla. waaw mu bàyyi mooy yàlla. mooy yàlla. mais yàlla nag doon na loo xamante ni baaxul. déedéet baaxul baaxul ci dara. baaxul ci sa wërsëg. baaxul ci sa taar baaxul ci sa wér gu yaram. waaye bu fekkee ni yàlla nattoo na la ko. jawharatu kamal fexeel ba bindu la ko téeméeri yoon. mbind mu sell nga boole kook ndoxum teen ak ndoxum zam-zam. Alaaji Maodo nga di ko nit ki di ko naan ki nga xamante ne nii daa am jikko jooju muy jikkoy maanaam kuy naan sàngara kuy moy yàlla kuy njaaloo koo xamante ne nii dafa yor jikko joo xamante ni daa nekk ci moom te ñoru ko maanaam ba pare yor xol boo xamante ni fu mu toll xol bi di tàng muy xuloo rek di xuloo jawharatu kamal boobu boo ko bindee téeméeri yoon yi nga di ko naan di nga jekki-jekki ku la romb day defee ni yow ab imam nga ndax da ngay dem ba dalay sellal day sellal sa jëmm sellal sa ruux loolu man fi ne li ma ciy digle jaam yi maanaam kenn ku ci nekk waroon nga koo bind téeméer yoon def ko ci sa benn butéel boo xamante ne nii saa soo xëyee rek di ko jox sa njaboot tey ñaan sunu borom jubal leen. loola dafa nekk lu am solo. mais am na ci ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy jekki-jekki dem ba tële dab leen tële ci wàllu sëy bind ko ñetti yoon rek boole kook ndawalu nag togg ko supp naan ko sunu borom dana la saafaraal loolu ba lépp loo xamante ne ni ñàkkoon nga ko ci wàllu kattan ci kattanu yaram sunu borom dana la ko delloo si waatal te loolu ci jawharatu kamal la ne. d'accord te loolu lépp ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne ki nga xamante ni aajo bett na ko comme nii tey ci guddi xam nga tey la alxamis ci guddi mu jënd am xar mi da koy bàyyi mu fanaan ci kër gi nga xamante ni fa lay war a liggéeyee jawharatu kamal junni léegi bu liggéeyee jawharatu kamal bi bu julee gee ba pare ba toog rek da koy wérdu junni bu paree rek na tëdd nelaw su yeewoo mu xëy rendi xar mi def ko ay sàmm mu saraxe ko te yàlla rek tax aajoom jooju bu ko suñu borom dana ko fajal te loolu mi ngi ci jawharatu kamal te jawharatu kamal salaatu ala nabi la